mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci suñu beneen jataay ci seen émission addiinu wan nasiha di ci nuyu mbokki biir réew mbokki biti réew mbokki diaspora bi ak fu waay mën a nekk di bége suñu jataay ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu jataay bi passé ñi ngi ko yëkkatee woon ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avertissé woon na ci jullit ñi te nga xam ne mën na leen yàqal lu bari ndax dafa bokk ci yi sippi ay jëf yu baax. ñu yemoon ci fen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ñett yàlla du leen xool bëtu yërmande mukk. bi ci jiitu mooy buur boo xam ne loo wax sa waa réew du dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla du la xool mukk bëtu yërmande. beneen bi ci topp mooy kilifa goo xam ne foo toll yaa ngi njaaloo yàlla du la xool mukk bëtu yërmande. beneen bi ci topp mooy ku ñàkk ba noppi rëy kooku yàlla du ko xool bëtu yërmande yàlla nañ ci yàlla musal. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko bés ne ko ndax jullit dana jubadi mu ne waaw. ndax jullit dana nay mu ne waaw. mu mel ni yiñ ko laaj yëpp bari na ci tomb yoo xam ne daf ne waaw jullit dana ko def parce que léeg-léeg mu rëccale ko. waaye bi ñu ko laajee ne ko ndax jullit dana fen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni déedéet. am na benn bés benn waay bu ñëw ci moom ne ko yonent bi yow mi yàlla yónni man de dama xaw a sàggan lool ci wàllu diine ma bëggoon nga tegtal ma benn jëf bu baax boo xam ne su ma ko sàlloo yàlla mën na maa ubbil buntu aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyil fen jox ma garanti boobu. mu nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola. waaye saa bu demee ba bëgg a njaaloo mu yëg ni su defee njaaloo su dajee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko laajee munu koo ñàkk a wax ne ko defuma ko parce que su boobaa day fen ca la mujje jaare bàyyi mboolem bàkkaar yi nga xam ne doon na ko def. del siwaat ci moom ne ko yow mi yàlla yónni benn buntu nga ma tëjal mu tëjal ma mboolem buntu yépp. kon mbokk yi liñ ciy déggee mooy fen baaxul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne na ngeen ma garantil ci seen bopp juróom benn yëf ma garantil leen aljanna. mbokk yi lu toll ne aljanna ku ko yàlla garantil wala yonent bi garantil la ko ci juróom benn yëf war ngaa mën a góorgóorlu teet ko sa kem kàttan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ma leen di njëkk a demandé mooy na ngeen fexe ba dëggu saa bu ngeen joxe rendez-vous na ngeen góorgóorlu ba bu leen ko di faussé. na ngeen góorgóorlu ba lu ngeen di wax na doon dëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen góorgóorlu ba ku leen dénk la mu leen dénk na ngeen góorgóorlu ba bu mu yàqoo ci seen loxo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen góorgóorlu ba wattul ma seen awra ci seen kudul seen soxna wala kudul seen borom kër. dellu waxaat ne na ngeen góorgóorlu ba sajjal ma seeni xef ba bu leen ci gis lu naqari yàlla. na ngeen góorgóorlu it ba téyal ma seen loxo ci lu ngeen moomul wala lu leen lewul. su ngeen ko defee man sallallahu alayhi wa sallam danaa leen garantil aljanna. kon liñ ciy dégge mooy jullit war naa mën a fekk boppam ci juróom benn yëf yooyu su fekkee bëgg na yonent bi garantil ko aljanna. mbokk yi fen nag dañu wax ne dana dagan ci ñetti mbir képp lañ ko maye. ñetti mbir bi ci njëkk mooy xare tàkk na nga lal stratégie de guerre donte ci fen nga ko teg pour fexe gagner guerre ba foofu de maye nañ ko fi. beneen bi ci des fekk ñaari jullit ñu dëngoo nga dox ci seen diggante di ca wax lu rafet jënd guro yëkkati xaalis jox kenn ki ne ko diwa ma yóbbante lii dafa joteeg yow nee na gënalu ko wax ca wax ju rafet ba xol bi wàcc nga defaat lu mel noonu ca kële ba bu ñu dajee jàmm am foofu de fen dagan na fa. beneen bi ci des mooy fen ngir sa soxna bëgg la. sama nangam ji bi ma ko defee man kay wax dëgg yàlla doon naa la bëgg jëndal nangam kazalik jabar ji defal ko borom këram su boobaa de fen maye nañ ko fa parce que luy rattaxal diggante la. waaye lu dul ñett yi maye wuñ fa fen. mbokk yi yàlla day wax na ci alquran ne
ñi nga xam ne bu ñu ñëwee yowmal xiyaam dañuy indaale ak dëggu, ñooñu de bu ñu ñëwee man yàlla danaa leen berndeel teraanga ju toll ni joo xam ne lahum ma yashaa'una inda rabbihim, lu leen soob la ñuy laaj ci seen borom. mbokk yi, dëgg daal comme ni ñu ko waxee woon ci suñu jataay bi weesu mooy taaral képp koo xam ne nitu yàlla nga. képp koo gis ñu ne la nitu yàlla la te la muy wax dara du ca dëgg, sànnil teg fële xam ne tegewul ci yoon wi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fen mooy mandargam way texee di, ndax dafa bokk ci ayatul munafiqi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na mooy su nettalee fen, su waxee day wor, su la diggee rendez-vous du ko def. yooyu bokkoon na ci mandargay naafiq yi nga xam ne ku yebu moytu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañu ko dawloo. beneen bi ci des tudd nañ ko sànq mooy njaaloo, mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne yàlla daf ñu ko moytandikuloo, waxul sax ne nañ ko def. ni mu ñu wattandikuloo alali jirim ni la ñu wattandikuloo njaaloo, ndax daf ne wala taqrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabilan. njaaloo ñaaw gu mu ñaaw ak bon gu mu bon moo tax yàlla tëkku ne bu kenn jege njaaloo. waxut sax ne dagan nañ, waxut sax ne dañ ko sib, waxut sax nangam, dañ ne bu ko kenn jege. njaaloo nag di tëj buntu yu bari. njaaloo dana tëj buntu koom-koom, njaaloo dana tëj buntu wilaaya, njaaloo dana lëndamal kanam, njaaloo dana yàq sa digganteeg sa borom, te da nga àgg sax ba booy faatu boo amul sens merum yàlla ngay faatu waale. yàlla nañ ci yàlla musal, ndax kat njaaloo mooy loo xam ne mën naa fekk jullit bi diri ko ba yóbbu ko foo xam ne foogul woon sax ni fii nit dana fa àgg. waaye nag loolu yëpp mbokk yi dafa am yi ko sabab rek. yi ko sabab mooy ñàkk doon jullit bu dëggu, parce que bi nga nangoo ne gëm nga yàlla, nangu ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay nangu ne dafa am lu mu la teg bi nga doonee mukallaf. ndax boo demee ca Laxdari daf ne awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi summa maarifatu ma yuslixu baynahu wa bayna rabbihi. li njëkk a war ci mukallaf mbokk yi mooy bi la yàlla toggee jëf nga tëdd yëg ne yow mii de tey am na loo yëg loo yëgul woon. fi la yàlla toggee jëf joo xam ne moom la toggoon say wayjur. la leen waroon war na la. lépp lu ñu def ñoom jëlee ca merum yàlla, soo ko defee jëlee ca merum yàlla. kon nag su boobaa bi nga yëgee loola ci sa bopp ba noppi, leneen la waraat nag mooy fexee xam lu yéwénal sa diggante ak sa diggante borom. te mbokk yi bu ñu seetloo tey fi jamono toll, njaaloo dañoo dem ba dafa mel ni dañ ko banaliser. defatuñ ko muy dara. da nga gis sax ku ko def ba noppi di ko bàkkoo. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ko bàkkaar boo xam ne daf ko daan moytandikuloo jullit. ndax bokk na ci géttan sax, parce que yar dafa bokk ci xeeti doyadal nit. te nit bu njaaloo te fekkul mu am soxna, dañ ko war a caw juróom-ñett fukki yar, téeméeri yar. su ko fekkee mu sangewu nag mooy mu am borom kër wala mu am soxna, doontale dafa sëy ba noppi tas, su boobaa la ca lislaam santaane mooy nañu ko jam ay xeer ba mu faatu. te mbokk yi lislaam ku fonk bakkan la. suñu demee ba jël benn bàkkaar gàcc ci bakkan ne bii ci la war a yem, mbokk yi njaaloo su ko nit ki xase ba def, daanaka mel na ni ci société bi saako pombiteer boo xam ne dañ caa seppi benn bu nëb, dañ koy génne sànni wala ñu bàyyi ko ci biir mu yàq saako bi lépp. te dara andiwu ko nag lu du ñàkk tënku ci diine. kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, yàlla nañu yàlla tënk ci diine lislaam, yàlla nañu yàlla def ay dëgg-dëgg jullit. suñu réew mi yàlla na ko yàlla sàmm mboolem ndaw ñi fi nekk, musal leen ci bàkkaar yi nga xam ne mën na leen a yóbbe sawara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allah